asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu Bougane di ko ñaanal jàmm ak wér di nuyu personnel bi maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak Soxna Masila Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak Soxna Masila di nuyu Soxna Gagne si Gueye maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak Soxna Aminata Gueye di nuyu Mamadou Ndiaye di sapeur à la retraite Samo 5 maa ngi nuyu Afi Màkk si Espagne ñu ngi nuyu aussi Asfal bu Alamine si Yëmbal di nuyu soxna yi ak dëkkandoo yi ñu ngi nuyu Sénégal lépp di ñaan yàlla doole jàmm ak dal si réew mi tey dañ ñëw si hépatite D. hépatite D nag li tax ñu war si taxaw mooy dafa am nu mu bindoo. d'abord li ñu war a njëkk xam ci hépatite D boobu mooy doomu jàngor bi virus la ARN amul ADN mais ARN la am acide ribonucléique hépatite D nag pour mu dal nit ki day fekk nit ki am hépatite B ba pare soog am D mais nit ku amul hépatite B mënta am hépatite D kon moom dafay dolli ko ci beneen xeetu hépatite muy hépatite B loolu moo ko wutaleeg yeneen xeetu hépatite mu am nag ñu mu bindoo mooy li ko wër ci kaw AG-ASB bi la ci suuf nekk AGD kon noonu la bindoo mu nekk nag doomu jàngoro bu doy waar boo xamante ni dina leen di jafe-jafe léeg-léeg mais ni muy wàllantee mook ni hépatite B di wàllantee benn la d'abord mën na jaar si wàllu deret muy si transfusion sanguine deret ji ñuy jokkalante wala li ñuy wax piqûre nag duñ ko léegi dafa bari façon ndax xam nga léegi piqûre moom kenn bokkutoo kenn ndax ay jetable lañ am léegi mais boo demee si milieu bi ñuy dund ak wàllu drogue bi ñoom dañuy piqûre te dañuy bokk leen piqûre loolu mën na di jafe-jafe wàllante dafay gaaw foofu ñii bënn seeni nopp ak i bakkan ak làmmiñ it nañ moytu muy piercing yooyu ñu def ndax mën na jaar foofu ñii tatoué wu maanaam muy njamu siiñ ak njamu tuñ bu mu si mën a doon nañu moytu ndax dafay jaar foofu aussi matériel yi ñuy utiliser des fois yu mel ni rasoir kenn waru ko bokk brosse à dents kenn ko bokk yooyu yëpp mën na si jaar kon nañu moytu fépp fu deret mën a des rek mën na dëkk kon ñu gën di góorgóorlu ndax gis nañ ne léegi hépatite B bi ak D bi dafa commencé di jël ampleur te loolu bokk na si lu koy waral kon su weesoo voie parentérale boobu muy xeetuwaale boobu am na une voie sexuelle mooy mën na jaar si wàllu sëy kon ni hépatite B bi amee yoon woowu aussi bien que nag gis naa ay couple yoo xamante ni dañuy sëy kii am ko kii amu ko te ñu ngi sëy normalement mais lu tey nañu moytu te su ko kenn xasee am rek na kenn def test xool ba xam moo gën a wóor beneen voie mooy la voie verticale muy parent périnatal bi di yaay doom mën na jaar si fœtus bi mën na jaar si mbir booy accoucher booy am doom kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax kon lii mooy hépatite D mu nekk nag loo xamante ni gis antigène bi jafe na ndax def loo nit ki test rek xool antigène bi si deret gis ko jafe na nit ki mën nay dund ak doomu jàngoro xool test antigène yi mu négatif moo tax li ñuy recherche souvent mooy anticorps anti HD yi la ñuy seet su positif ñoo xam nit ki am na ko même loolu yooyu sax léeg-léeg nga seet doo ko gis souvent dañ koy seet si res bi directement muy foie bi kon dina am ñoo xamante ne sa res fa rek la ñuy mën a xooli doomu jàngoro bi gis ko fa moo tax mu compliqué fer bu doy waar la hépatite D suñu waxee si évolution bi nag ni muy màggee ni muy yokkoo bu dee la forme aiguë moom amul problème ndax xam nga comme dafa ànd ak hépatite B bi moom fu hépatite B bi wéree si juróom-benn weer rek moom day lañ ndax moom bu fa hépatite B bi nekkatul mënatul dund ndax moom mënul dund si yaram sans hépatite B bi te comme gis nañ ñi ñu bëri ñu am hépatite B suñu defee juróom-benn weer si yaram mën na dañ mën na wér
mooy la forme aiguë kon moom day ànd ak boobu beeñ su fekkee nag hépatite B dafa chronique mën na ànd ak moom foofu nag day doy waar ndax nit ku am hépatite B chronique si boolee dee rek dem si cancer dafay gaaw ndax facilement mu dem si cirrhose su gaawul jug te cirrhose mën na entraîner le cancer kon ki am hépatite B boole ko dee na moytu te teel a jël ay matuwaayam loolu jar na xam bu baax a baax tegtal yi nag bari na mais dañ leen jox ñaar rek muy xobu corossol ak xobu nduuru le corossolier ak le cassiatora boo jaxasee ñaari xob yooyu da ngay tibb soxla ba mu fees nga baxal ko si liis ndox su baxee 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añu boole. question yi nit ñi doon ñaar la ku njëkki daal nee na moom wàllu cataracte lay laaj cataracte muy feebaru bët boobu ñuy wax mbémpeñ ci olof muy turu ñu bëri xamul mbémpeñ muy cataracte tawat bu doy waar la nag mais nga aloe vera gelu aloe vera ba moo daggee xob bi liquide boobu siy génne gel boobu soo ko dilué ak ndox ba mu oyof maanaam ñaari goutte rek boo ko toxalee tolloog kaasu ataaya ndox nga segg ko def sa butéel di ko tuufoo dara gënu ko si man tetal naa ko ñoo xam si naaw yàlla moo leen dimbale si cataracte boobu su paree nag comme am na luy leeral bët nga jël ko maanaam lu mel ni sungufu nebedaay bi nga ko def infusion di ko naan boo jëlee genn wàll ko du ndaw def si kaa def ndox bu tàng yëngal bàyyi mu tey nga segg naan si kàttanu yàlla mën na la may jàmm. ñaareelu question bi kii daal day laaj ni gént gis xeer une pierre lan la war a sekk bari na mais xeer boo ko géntee wala dojul lu mën doon muy bu mag wala bu ndaw moom lim mën a firi dans un cadre général mooy lu dëgër jafe-jafe d'accord maanaam xam ne looy dund lu jafe wala jafe-jafe war a jànkoonte la mais lu neex daal xeer daal moom ay jafe-jafe mais suivant na nga koy génte nag ak période ba nga ko génte ak lieu bi nga ko génte la ñuy si mën a yokk leneen mais gis xeer rek déjà jafe-jafe la ñun tàggu fii leen jox naan si beneen jotaay jërëjëf